asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ñu topp di ñu bàyyi xel fii ci Ngabou Média TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di kontaan bu baax ci topp gi ngeen ñu topp ak bàyyi xel gi ngeen ñu bàyyi xel di wax ne saa su ne ngeen yokk ko rek te xam ne loolu mooy tax fa nu bëgg a yegg ñu yegg fa di wax ni ngeen yokk abonné yi di ñaan yow mi nga xam ne yaa ngi doog a dab ci waxtaan bi nga abonné tey taaxirlu saa su ne ni ñu koy defee ngir di yëkkati sunu xalaat di wax sunu xalaat ci réew mi ngir dañu cee bokk te am nañu fi kàddu te saa su ne bu nu koy yëkkati di ko yëkkati ci yar ak i teggin ndax loolu yaakaar naa ne moom la ñu yare li nga xam ne nag moo doon actualité jamono te doon loo xam ne war nañu cee waxtaan ngir képp koo xam ne lu baax soxal na la baa nga yëngu ci lu baax wala nga bëgg sa njaboot baax yaakaar naa ne am nga ci kàddu ndax am na loo xam ne bu fekkee dañoo bëgg ne ci biir réew mi dañ ko fee bëgg a daganal wala ñu koy ruumandaat ci suuf te kenn du yëg mbaa ñuy jëf ju méngoog moom mbaa am ñu koy jëf mbaa ñu di ko gis te di ca noppi kon bu boobaa fa nu jëm kenn xamu ko kon la ñu bëgg day daal di ñëw li nga xam ne nag moom la ñuy yëkkatee sunu kàddu tey muy thème bi ñu war a waxtaanee wax ci sunu xalaat mooy lu jëm ci mbirum Wally Seck. Wally Seck daa doon jëmm joo xam ne dafa weexu dunq lool waaye Wally boo weexee dunq danga war a xam sa bopp ngir ne lépp loo xam ne ñi ngi la ciy tudd wala nga jege ko saa su ne war nga di jéem a daw loolee ndem ne ko ca loolee te Wally danga neexut a setal te li tax ñu yëkkati sunu kàddu mooy Oustaz Makhtar Sarr mi nga xam ne yóbbul nañ ko plainte ngir ne daa bokk ci ñi la sonal ngir saa su ne mu di la wax dëgg waaye Wally bu fekkoon ne yaa ngi ci yoon wa nga war a jaar man de jàpp naa ne duñ la dégg ci li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen buñ la tudd dégg maanaam duñ la ci tudd kon boobaa Oustaz Makhtar Sarr du jotee yow dara ndax Oustaz Makhtar Sarr jàpp naa ne amul lenn lum lay soxoree wala mu am lenn lum lay iñaanee wala mu jàppal la ngànt wala ngay jëf loo xam ne yaa ngi koy jëf te neexu ko man dama jàpp ne rek lim yéene boppam la yéene ñun ndaw ñi nga xam ne tamit ñoom seen kuréel boobu wala association boobu nga xam ne ñu ngi ko dippee ànd sàmm jikko yi nag Oustaz Makhtar Sarr intérêt nekku ci ndax la mu xam bu doon bu ko xamee toog cab saalam jàpp naa ne dana ca jariñu waaye kon bu boobaa ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te àddina man ñoo fënk yóbbu ñu wala ñu gis ku mel ne Wally Seck muy doxee weneen yoon ñu mën koo roy ñu mën koo topp te boobaa loolu du gën ci ñun kon ñoom saa su ne ñi ngi dëkkee di ñu défendre dañuy jéem a teg ci yoon Oustaz Makhtar Sarr nag li ñu wax ne dañ ko yóbbul plainte boobu ñu ko yóbbul saa su ne ñun ñi nga xam ne dañuy dox ci daara ñun ñi nga xam ne ci daara lañ yaroo ñun ñi nga xam ne sunu àddina sépp ci daara lañ ko def ñun ñi nga xam ne sunuy doom ñu ngi ci daara ji ñun ñi nga xam ne lu baax rek lañu bëgg saa su ne war nañ ko jàppale ndax diglu naa discours am moom bi mu génnee li mu wax lépp waaye man amul lenn lu ma ko ci ŋàññe la mu war a wax la wax rek moom Oustaz Makhtar Sarr kii di Wally Seck yaakaar naa ne rëccu na waaw rëccu na yaakaar naa loolu de ndax li tax ma ne yaakaar naa rëccu na mooy moom day gën a dugal boppam ci guuta am na loo xam ne jëru ko woon ndax dangaa def lu ne weng Wally Seck dangaa ñëw sol tiset boo xam ne tisetu góor jigéen la Wally Seck nga ñëw yor fi saak
Wally Seck nga ñëw tëgg sa soirée am ay góor ak góor di fóonante ci kaw scène bi ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir te nun sax yaakaar naa ne xamuñu ko nga xam ne yow Wally dangaa neexut a défendre comme li ma la wax yooyu yëpp dafa xew ndax man musuma gis benn waykat boo xam ne saa su ne ñi ngi lay wax ne la lii wàllum góor jigéen lii bàyyi ko nangam la tax loola ñoom bu amee kenn ko xam ne doon na ko tamit maanaam firndeelu ko waaye yow bu dee doonoon ko tamit da nga leen di jàppale ndax ñoom lu kenn sañ te def gisoo benn journaliste mu sol benn lakos def ci signe franc-maçon signe góor jigéen toog ci plateau di journal wala kenn koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu média def ko wala yow képp yow dong lañ gis nga def ko kon sañ nañoo wax sañ nañ koo wax te boo dëkkee di def ñu dëkkee di wax soo sonnul du nu bàyyi boo bàyyiwut du nu bàyyi ndax wax ji ñu wax sax loola dafa yomb waaye dama jàpp ne état da caa am part de responsabilité. Wally Seck li tax ma ne rëccu nga mooy dama yaakaar ne ba ngay plainte maanaam waxtaanoo ci kenn ndax yow li nga xam ne saa su ne ñi ngi koy tudd di la ci tudd man de su doon maa yow la nga war a def mooy fexe ba nekkat lii ñi ngi ma ciy tudd ñi ngi koy tudd di ma ci tudd te neexuma xaaral ma jéem a xool nu ma cay génnee waaw jéem a waxtaanaat ak ñi la jege waxtaanaat say am di jàmm waaye man jàpp naa ne jug di plainte warut de ndax lépp loo xam ne Oustaz Makhtar Sarr wax na ko da koo gis ci yow moo tax mu wax ko bu la gisoon nga nekk ca leneen lu méngoo wut ak góor jigéen kon bu boobaa du sañ a wax wala kon boo ko pelentee moo la tooñ kon daal liy wax ji mooy kàddu yi Oustaz Makhtar Sarr yi mi ngi nii dañ leen koy dégtal ngeen diglu ko nun daañu dellusiwaat defaat beneen vidéo boo xam ne dana soxal lu jëm ci wàllu wi nga xam ne mooy wàllu Wally Seck ni ma koy faral di waxee ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàllu internet bi YouTube bi site yi nanu xam nan cay doxee ak nanu cay waxee ndax mbir la moo xam ne jarut di ki doxee xatar maanaam jarut di ki doxee maanaam xol bu tàng lu ñuy lijjanti la loo xam ne danañ ko lijjanti te léppay leer ñun dañu dellusiwaat ñun Ngabou Média TV daañu dellusiwaat defaat ci yeneen vidéo yoo xam ne dana soxal li nga xam ne moo doon projet bi nga xam ne Wally Seck Oustaz Makhtar Sarr te Wally Seck ñu di ko tudd ñuy tudd góor jigéen di ko ci tudd loolu moo tax mu ne da koo metti ba tax mu pelenti ko di leen jaajëfal di wax ne képp koo xam ne yaa ngi ñu doon topp ngeen wëyal abonné yi te xam ne vidéo yi fi balle yëpp mooy tax bu ngeen abonné ngeen mën cee jot di jaajëfal bu baax sunu caméraman bi nga xam ne mooy Mahmoudan Kane di jàmbaar lool macha allah di def liggéey bu am solo ñu ngi koy jaajëfal di ñaan yàlla suñu borom bi defal la jàmm ak tawfeex ba li nga bëgg ci liggéey fi nga bëgg liggéey bi yegg mu yegg fa di jaajëfal mbokki Ngabou Média TV ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo fondé Ngabou Média TV ba mu yegg si fii tey di waa Ngabou daara Serigne Saliou di santati ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal seen mbokk Makhtar Sarr tey ci alxames ji laa soog di jot plainte bu Wally Seck gannaaw boo xamee ne annoncé woon na ko fan yële ñaari fan yëpp mbokk yu bari ñu ngi may woo di ma wax ne dégg nañ ne Wally Seck def la plainte waaye jotaguma ci woon niñ ko gisee woon noonu laa ko gisee niñ ko doon déggee noonu laa koy déggee mais tey ci alxames ji laa jot plainte bi mi ngi nii ma téye sama loxo muy citation directe nga xam ne ni man la ci cité ak Jupiter Diagne bi nga xam ne moo jiite DTV ak groupe Excaf
woonu ci tribunal ci kanamu procureur le 11 août incha allahu taala. ma leen di wax nag ne jot naa ci ak xol bu sedd guy ni ma ko bindee sama page Facebook ak kontaan lool waaw ak kontaan lool bi ma jotee plainte ak citation directe ci lan laa ko jotee ci waaru diine ci lan laa ko jotee ci dénoncer lu bon ci lan laa ko jotee ci bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal en tant que Makhtar Sarr nag mi nga xam ne coordonnateur bu ànd sàmm jikko yi man maay vice coordinateur bi ma jotee ci citation bii nii Ababacar Mboup dem nañu gisee woote réunion bu jàmp ba ànd sàmm jikko yi dajee nañu waxtaan nañu lañ ko jël ci dogal incha allahu taala coordinateur dana ci ñëw ak taxawaay yi ñu ci war a amal waaye ma leen di wax rek di leen fàttali ne leen maa ngi conscience bu tranquille yëgu ma ne sax ku tudd Wally Seck mi ngi dund tey laa soog di xam ne Ibrahima Wally Seck la tudd bi ma gisee citation bi ñu bind ci turam may wax la mu waxoon dafa waxoon bi muy def vidéo bi ne bu ko kenn ñaan njekk ci pour mu dellu ginnaaw ci li mu nar man it maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaan loowuma kenn njekk sama diggante ak Wally Seck. Wally Seck moo porté plainte Makhtar Sarr ñu war a dem ci yoon na doom neex ndayam na doom neex ndayam yëgaluma sax sama yaram ne porté nañ ma plainte conscience bu tranquille la am man li may wax làmbatuwuma ko waxuma waxu mbedd waxuma waxu kuy foraatu ay preuve yu leer laa am ci li ma wax ci luy promouvoir ak ngóor jigéen te fuñ ma woo ma génne ko su ko defee nag damay waslu àq rek ndax soppe yi faaw nga masawu leen ak am di jàmm yi ndax kenn ku nekk wax dëgg bu déggee boromi mbokk wax dëgg boromi mbokk la boromi soppe yi boromi soppe la ku ne bu déggee dana am diisu xol waaye kii mu dal ci kawam de xol bu féex la am xol bu dal la am xel mu dal la am ba tax na incha allahu taala ñu ngi wéy di doxi suñuy soxla bu soobee yàlla ñu ngi wéy di def li ñu war a def li ñu war a def bokk na ci danañu jël ñu tamit suñuy avocat ndax fi ñu woo moo ko laaj mais nag avocat bu mag bi jël nañ ko ba noppi muy jalla jalaaluhu wa abda kamaalu rabbu samawati wal ard rabbu samawati wal ard kooku lañ def muy nekk suñu premier avocat te jël nañ ko ba noppi in tansurullaha yansurkum ñun loolu la ñu gëm dañoo gëm ne li ñu nekk ci waaru yàlla la ñu nekk comme suñu premier avocat suñu borom lay doon loolu moom mooy li jiitu la nga xam ne nag moo koy formuler ci mbirum avocat ci biti danañ ko jël su ko defee nag lu mu laaj rek incha allahu taala ñu def du ñu dellu ginnaaw du ñu reculer du ku nuy xoqatal du ku nuy xuuxal pour ñu dellu ginnaaw dañu yor benn agenda boo xam ne dañ koy dérouler mooy dañoo bëgg Sénégal zéro góor jigéen bañ fee taxawal loolu lañ bëgg vers criminaliser ngóor jigéen ci la ñu nekk Wally Seck ku ndaw la ci biir li ñu tax a jóg taxuñoo jóg sax dañoo wër mbooleem réew mi lañ wër dem ci mbooleem xalifa généraux yi ñu jox ñu seen kàddu jox ñu seen baat tey li may dénoncé di bañ ñu promouvoir ngóor jigéen Touba dañ ci ànd ak man Tivaouane Ndiassane Thiénaba jàngu bi Bois Sacré bi association islamique yi ñëpp danoo ànd ak man ci li may dénoncé ngir bañ ñu promouvoir ngóor jigéen ci Sénégal kon nag kuy waxee ci làmmiñu ñi ma tudd ñëpp doo reculer doo dellu ginnaaw du Makhtar Sarr lañ amal affaire waaye ñi Makhtar Sarr di wax te loolu incha allahu taala dana feeñ balaa yàgg jërë ngeen jëf ñu ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi wasalaam